tëb rëb dina rëb tëb science rëb tëb xool fu sori rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb gis nga baalu tëb ba ca kaw di rës déet du ne rës xaña moo dee rek day rëb rek di tëb di rëb tëb rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb baalu tëb ba ca kaw di rës déet du ne rës xaña day rëb rek di tëb di rëb mais c'est pas grave désormais bis ni ki tey jamais dootuma solo comme sama façon solo yoon ah gentleman heureux booy tëdd gentleman heureux si toilette bi gentleman heureux même su may xëy sax ataay amul problème. mais booy da nga def sama. Salah. mais kii man la seet si. waaw yow da ngaa nekk. xool grand moytu ma ah. booy gis nga cette fois ci yow yaa may moytu te yaa may déglu ah yow kii seet si ma nga tëjee moom sa néeg c'est quoi ça. xoolal man waxuma lool sax man damaa ñëw fii léegi 17 mars ma fekk kenn ku tudd Jim ma nekk à la mars mu ne ma mars nekk dafa génn. non boy il n'a rien à comprendre quoi écoute buy ma gis nga entre Jim bi ak mars ay mbir la rek 6 ak 9 la voilà ay mbir la. mais attends damay jaaxle lu ngay wax ni est-ce que daa comprendre ma. amul looy comprendre ci fii dégg nga li ma la yow kii seet si ma nga man ngay njoolu booy. waaw yow. waaw dégg à ce soir ah. ciao. ok. bébé à ce soir. boy il faut que ñu expliquer ma yow. non mooy comment. dama ne il faut que ñu expliquer man ak yow. waaw li ñuy expliqué. attends xam naa fu ma jëm ak yow. est-ce que bu dee dina am ay kii. boy demal sa def man li ma jow ko boy maa la ëpp expérience fuuf dégg nga dans cette histoire moom du ma bàyyi di nga xam ne lu ma jow ko. préservatif kii yóbbu na ko mbaras. yaa ngi dégg. yow loolu wut ci kër gi heure bi. mu doon liggéey Amadou moom moo wóole ñu ne da ngaa xaw a kii moo tax ma dagg sama yite yëpp nii. Amadou da xool bi rafet rek. yërmal mu lay woo maa ngi tane. xam nga loolu seen moom Amadou suñu xarit la moom bu gisee loolu ci yow dafa nga war a def nii. yërmal mu yàq sa liggéey de tane na. am garab yi daal la waaw foo jëlee ñuy garab seet na de. yàlla rek moom dimbale yàlla moom dimbale daa ngi jël ndox ma waaw. Amath yaa ngi koy dégg. Amar moom maa ngi koy dégg bu ko nekkoon si bopp bu ñu ne bu ñëwee rek gis sa si dafay xaar. waaye sama doom bi maa ngi ci jàmm. ñu ngi si jàmm yaa ñu ngi si jàmm. fii nga toog laa defoon mooni bi booy fii booy bi dékaawe ma nii quoi om mi man ma wax maire waaye maire bi nekk fii war man non man ñii da ngay waaru quoi. grand loolu du poser problème ama dégg bu fekkee kooku sa gel la nga dem ba si këram nga jël sa xaalis. non xam nga rek quoi booy bi tey laa ko xam pour man gel bu naes la quoi nekkee booy bi sàcc na. dégg nga kay nga ko xam. mais Amar man loolu indi ma fi xam nga lu mu fi indi mooy lan sama yaay booba tey mi ngi feebar nga abandonné ñëw loué sa néeg dëkk si di def lu la neex mais garaawul quoi mère bi mi ngi lay laajte ndax booba tey cofeel bi ci yaay ak doom mënul ñàkk bu du toog bés lëmm te du la laaj loolu ma fi indi mais pas pour que histoire yi te soo jugee na nga ramasser say fruits quoi yaa ngi dégg man taluma lekk taluma naan taluma lekk ay fruits wala yàpp man sama yaay laa tala toppatoo yow nag dëkkee nii rek ni la neex quoi ba continuer noonu
amul problème maa ngi ñëw dem. mais sama rek la wax ni toogal ñu expliqué. non maa ngi ñëw. waaw wuy ma doo toog ñu expliqué. non mais da ngay wax li ngay wax rek jug de ah mais c'est vrai que sama yaay dafa feebar mais nag feebaram amuñu ci yaakaar feebaram amuñu ci yaakaar ku ma woon léegi ne ma dee na du ma ko weddi mais nag li ma war wàccu la mën nga ci def sawal yow tam aussi mën nga ci def sawal lan la mais damay topp feebaru mère ba du ma xàppi du ma féri du ma bëgg ah en plus ngay ñëw mère bi ah mais tamit mère bi feebar mais man damay firi man li ma xam mooy xam gérer ci mooni booy yi xam am sama mooni dem dóor sama waar mais lan la mais yow tam def ci sawal sama nag ah mais bu ngeen ma bëggee di xaar rek dara du sotti ah booy baa ngi nii déclaré ma nii quoi non booy bi da ngay waaru quoi mi ngi may yëgloo fii sax. maa ngi ñëw de. yow daal nii rek nga ko nar a jàppal feebar ci kaw feebar ordonnance ci kaw ordonnance bés bu nekk këyitam yow li tax góor ñi di la daw waaw loolu lu ma ci mën loo ci mënut yow mën nga bés bu nekk boo tëddul rek sa njaboot tëdd si buru bi pali bi rek xam ne loolu nag yàlla la waaye jaw la bàyyi nga ne la waxaatal ma dégg xam nga ne loolu nattu yàlla la nattu yàlla la ah yàlla bay sa tool moustiquaire yaa ngi fi ne xus rawatina bi ñu imprégné loolu nag moom war naa ci taxaw nga yaakaar ne tardé wo war naa ci taxaw nga tardé wo man góorgóorlu ah billaay nag bu dee loo am jënde ko koy gi di nga am problème billaay nag rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb mbaalu tëb ca kaw ni rës déet du ne rës xanja day rëb rek di tëb di rëb tëb dina rëb tëb